أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fooy mën a nekk ñoo ngi leen di siyaar te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen rawatina nag yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sifaaw tey nag dañuy yéen ci liy yombal xarum Tabaski ndax nag am na lu ko yombal waxuñu ne nag képp ku ko def rek da nga am xarum Tabaski waaye lii daal lu wér la ci def ko ngir am xarum Tabaski te jamono ji metti na xat-xat yi bari na yaa mën naanu ku ne xam na ko yaa mën naanu bi nag da nga koy dagg xaatim yaa mën naanu mi ngi nekk 141 141 yooyu ngay multiplier par 3 mu jox la 400 141 daal ngay multiplier par 3 nga dagg ko xaatim dinaa wane xaatim bi nag xaatim bi nag boo ko daggee ba pare mu sallas lay doon da nga koy wëraleeg yaa mën naanu boo ko daggee ci baytu xal bu digg bi ci digg bi ci suuf moom ngay déparé yaa ngi ciy dugal 137 nga dem ca kon ba ca kaw nga dugal fa 138 nga ñëw ci digg bi ci sa loxo càmmoñ nga dugal fa 139 nga ñëw bi ko tiim ci sa kaw ci kawam nga dugal fa 140 nga digg ci digg bi nag mooy baytu xal bi foofu da nga koy bind mën naanu boo bindee mën naanu pare mii mu mën naanu googu da nga koy ubbi ba mu yaatu nga dugal ci biir dënu mooy xar ci arab bu ko def nga bindee ko noonu nga koy bindee da ngay bind mën naanu baytu xaal bi ci digg bi da nga cee bind mën naanu jone doo tëj miim nga da nga koy yaatal boo paree nga bind ci biir miim nga dënu nga dooru tëj miim nga boo demee ci suuf ci sa loxo ndajoor nga def fa 142 ci kaw bi ko tiimaat nga def fa 143 ba ñëwaat ci suuf ci sa loxo càmmoñ nga def fa 144 nga dem ci ba ko tiim moo koy mujj ca kaw mën naa ne ci digg bi baytu xaal bi ba ko tiim ci digg ba nga def fa 145 xaatim bi tëju nga wërale ko ak yaam ak mën naan lii nag boo ko defee pare da nga ko def sa poos nga sikkar ko 400 yaa ngi koy sikkar 400 ndax 141 nga multiplier par 3 yaa ngi koy sikkar 423 yaa ngi koy sikkar 423 ci jataay benn jataay ngay toog nga sikkar fa 423 ndax mën naa ne mi ngi nekk 141 kese la mais da nga koy sikkar nag ci benn jataay boo ko bindee ba def ko sa poos da ngay sikkar yaa mën naanu yaa ngi koy liggéey ci 141 multiplié par 3 muy 423 la lay jox 423 ngay liggéey yaa mën naanu ñetti yoon ci benn jataay 423 ngay defaat 423 defaat 423 nga ñaan yàlla li nga bëgg ci wàllu xaram Tabaski suñ borom mën na la ko jàppandal kon loolu leer na xanaa xaatim bi gis ngeen ko doo wax naa ko leeral naa ko dinaa ko photo affiché ko ba ca toppaat mooy ba tey lii jàpp na ci ngay jàng li ilaafi Xuraysin boo la neexee nag da ngay naafile ñaari rakka boo la neexee tamit nga jàpp ba set nga dem jàng li ilaafi Xuraysin ba ci allazi jooju nag ngay baamtu nag 441 741 nga koy baamtu boo ne ilaafi Xuraysin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf falyabudu rabba haazal bayt allazi boo gisee ci allazi jooju ngay baamtu allazi 741 nga koy baamtu ba pare nga àggale saar wa nga ñaan yàlla soxla loolu tamit dana yombal xarum Tabaski ba ca tabaat mooy abasa wa tawalla an jaahul ama kooku da ngay dem nga wut xobi sidéem bu xaw a yaatu ngay am nag xobu sidéem bu rëy nga bind ca abasa wa tawalla an jaahul ama ñetti xob nga koy def nga bind ko loolu tamit nga def ko sa kalpe dana yombal xarum Tabaski même loolu sax moom bu dul xaru moo xam ne tamit xaru xew la sax da koy yombal abasa wa tawalla jooju kon loolu waxuñu ne nag ku ko def da nga ko am ndax nit ñi bokkuñu ay degré nit ñi bokkuñu ay tolluwaay waaye man defal naa ko ni ba tàyyi mu am def naa ko ay yoon tamit am du jeex du benn yoon ñu ma ko def mën na ëpp na nit yi te am nañ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu